waaw maa lay nuyu Birame di nuyu sa auditeurs yëpp internet yi lay suivre fii ci ànd ak Pikine di sawar des fois rek di ñëw toog def benn jàngat bu sew bon yaa ngi naan kan moo fi def appel à la violence appel à l'insurrection benn nit la rek muy Ousmane Sonko parce que bërki dem la su ma juumul def na benn poste parce que dañ jàpp ay boyam ñi ngi ci ñi conk ñi Jurbel mu menacé bu ñu leen génnewul dinaa génn xeex dama ko bëgg a xamal benn affaire ne ko gis nga Ousmane nit ñi duñu ay say militant duñ ay xar maa xam ne yow soo amee bu problème bu ndaw amee rek nga ni leen dinaa woote ñu génn xeex wala ñu génn toj nit ñi duñu ay xar wala ay nag xam nga ay nit lañ te boo amee mbooloo ñu toppal dafa am nooy waxee Ousmane yoroo nekkoo doo xalif généraux te xalif généraux sax bu joxee ndigal bu jëm ci yàlla lay joxe wala ndigal boo xamante ni pour defar wala pour ay ñaan mais yow daal yaay nit koo xam ne yow da ngay joxe ndigal pour ñu toj xeex bu mu ñu fontoo fii ay xar nekk fi wala ay mala wala mu yor ay géttam saa yu ko neexee rek mun a génn leen xeex pour lan génn leen toj pour lan moom mooy kat génn leen toj pour benn problème de mœurs bu mu am ak Adja Sarr moo ko tëddeewu ko moo ko violé wala violé ko benn problème bu mu am ak Mame Mbaye Niang te moo taxaw wax xaw ma dafa jaawale IG xaw ma dafa jaawale IGF tey it moo accusé waa ji ko plainte bu mu ñu fontoo gis nga Ousmane yoroo ay xar ak ay nag xam nga saa su la neexee nga ni déglu leen ma su ma leen génn leen ñu xeex nañ génn j'appelle à la jeunesse de cette jeunesse de pays nañu yeew gis nga Ousmane Sonko mi ba mu waree jàng na ba mu waree def concours impôt et domaine def na concours génn na ba mu waree am kër am na macha allah kër yu baax ci sa kër góor gi ba mu waree takk jabar takki na ay jabaram ba mu waree dawal oto dawal na ay otom yor ay millions bu leen ko toppee da ngeen di sànku mani étudiants yi dem leen ngeen jàngi am seen diplôme jeunesse bi dem leen ngeen jàngi dem leen ngeen wuti métier dem leen ngeen kii te bàyyi kii c'est un homme très violent man pour man day soppeeku ñëw na Kër Massar wax li muy wax génnaat ñu wax li muy wax xam naa ma nga jëm Mbàkke bu demaatee wax li muy wax je lance un appel à l'état du Sénégal xam nga état day fulla état day mat xam nga waa ji moomu dëkk bi jël ñu en étage gën leen xeex gën leen toj gën leen def lii def leen laa pour quelle raison jeunesse bi nekk leen nit xam nga bu leen topp waa ji xool leen seen avenir moom avenir am defar na ko de bu nekkul président sax bu jëlul réew mii son avenir defar na ko pare am na këram yor na ay soxnaam yor na xaalisam yor na ay teraangaam il va vivre aisément dem leen ngeen jàngi dem leen ngeen wutu métier bu leen ko topp ci fu dofam yii gën leen toj gën leen taal moom mooy kan moom mooy joxe ndigal pour ñu gën toj lan la ñuy toj suñuy bis toj lan lakk suñuy kër lakk suñuy Auchan waaye kii arrête waay mais gis nga Afrique yenn réew yi ñuy yor ci fitna gis nga li fa am réew kenn du ko yor ci fitna Ousmane Sonko nitu fitna boo ko joxee réew sous région bii lay njëkk indi xeex moom nit la koo xam ne il est comme ça depuis man Ousmane Sonko ba ma koy xam du léegi depuis bi muy nekk secrétaire général syndicat des impôts et domaines xeex rek la fa nekk woon xeex rek Ousmane Sonko nitu xeex la nitu xeex doo ko jox réew boo ko joxee réew mu taal réew mi boo ko joxee réew mu taal Afrique de l'Ouest kii nañ xool leneen luñ ko def xam nga te li Ablaye Wade doon wax rek te Ousmane Sonko daf ci naagu parce que Wade doon wax naan Wade ñëpp xam nañ ne du nit fitna Wade mën na def nii mais day ñëw négociation waxtaan Wade dafa doon wax naan en 90 93 côté yooyu mu ne toll naa foo xam ne su may fen peuple daf may gëm Ousmane Sonko foofu la toll mais daf ci toll indi ci violence Ousmane Sonko day fen sax booy gëm ko da ngay xam ni Ousmane Sonko mi waxul dëgg mais booy dañ koy gëm nañ nekk nit réew kenn du ko yor ci violence ce gars il est trop violent j'appelle une dernière fois à la jeunesse ñu conscient dem liggéey ñu defar suñu réew parce que journée bi moom la moom ak Macky Sall li ñu am nañ ko de Macky Sall yàlla may na ko li mu koy may bu nekkatul président tekki na ba pare liggéeyal nañ njabootam Ousmane Sonko liggéeyal nañ njabootam kër ga mu am si sa kër góor gi macha allah fekkee amul yeneen ma ngay daal oto yu baax fu mu xam nga macha allah buy dem fii Casamance avion lay jël ay doomam mi ngi jàng ci école yu baax a baax a baax ils sont très bien gardés yor ñaari soxna dem leen jàngi bu ngeen bëggee mel ni moom Ousmane Sonko dafa jàng de daa jàng ba génn dem leen jàngi bu leen ko topp xam nga dugguma ci compte bancaire am ba xam ñaata la mais li ma gën a wóor moom man dem naa kër Sonko du benn du ñaar ñu toog ci salle bi waxtaan Sonko ni ma la xamee laa ko xamee am na benn émission benn chargé comme ñëw mu ne booy passé fi Alioune Diagne la Sonko gën a xam Sonko kër googu macha allah oto yu muy dawal macha allah loolu moom teg naa ci sama bët kon Sonko tekki na Sonko ñàkkul bon koo xam ne liggéeyoo bañ la dàqee ba léegi mais mi ngi dund de mi ngi politique mi ngi jël avion mi ngi dem kon am na li muy am quoi booy ñoo war a yeewu dem wuti li mu am parce que li ma neex ci moom ba mu waree jàng daa jàng de ba mu waree am diplôme daa am diplôme de ba mu waree liggéey daa liggéey de
man loolu laa leen wax nañ dem liggéey dem jàngi waaw. question bu ñu rek par rapport ak ay jeunes yoo xamante ne bii ci Sonko la ñu tegoon nañu loxo lan la exactement loolu. bon ñi nekk Diourbel il paraît que opération number two la mais bugguma ci sori dama dégg ñi nekk Dakar moom ñi nga xam ne dañ leen jàpp Dakar bon ñooñu dañ am problème avec la police parce que dafa am ay zones yu accès woon ñu forcé dugg fa mais gëm naa ne dañ leen bàyyi parce que c'est pas un délit bu grave boo xam ne jar na dem ay mandat de dépôt quoi bon je pense que dinañ leen bàyyi ñu dem xam nga loolu moom la suñu leen mënee bàyyi ñu bàyyi leen daal parce que amul solo jàpp nit ñi itam dugal ci kaso bi amul solo quoi waaw surtout ay xale moom avenir am du place am du prison quoi moo tax suñu leen mënee bàyyi ñu bàyyi leen. question bu mujj bi rek bokk na ci benn vidéo boo xamante ne bi gis nañu ko benn chaîne daal di koy def ci jour meeting Benno Bokk Yaakaar bi amoon Djiddah Thiaroye Kaw ci terrain CFA bi ñu gis ay xale yoo xamante ne daanaka ñu si bëri si ñoom amuñu 20 ans ñoom nag biñ leen laajee dañ leen a fay pour ñu ñëw fekkee meeting bi waaye ñoom ànduñu ak Macky Sall mais li ñu def constat moom mooy fi meeting bi xewee ak fi ñu defee interview bi daanaka bokkul ban jàngat nga am ci genre vidéo bu mel noonu. C'est de la manipulation man maa ngi woon ci meeting bi du début à la fin. même la veille maa ngi fi woon bi meeting bi commencé maa ngi taxaw ci beneen côté bi observe parce que man damay xool di gëstu manipulation la ay fen la même bu dee état buy def parti au pouvoir dina mobiliser dina génne xaalis mais loolu amul ay boy Sonko man fii laa dëkk fi ñu defee meeting bi commune boobu laa dëkk quartier bu mu dendal laa dëkk du dëgg du ay boy ñoom ñoo jël ay tourner seeni vidéo yóbbu ko feneen xam nga defee ko mais ay manipulation ay fen la c'est pas vrai loolu amul. ko waxul dëgg benn boy Sonko ñëw fa jël xaalis dem vidéo fi ñu ko tourné ak fi ma ak ñun fi ñu dëkk bokku sax comme yàlla ak yàlla meeting bi Djiddah Thiaroye Kaw la amee kon loolu yëpp foofu yëpp vidéo bi ma seetaan du Djiddah Thiaroye Kaw bay nekk Pikine Nord bay nekk Pikine Ouest ñun fi lañ dëkk fi lañ juddoo ñu ay manipulation bi dañu mën a manipuler quoi na askan wi yeewu jeunesse bi yeewu